produit doy waar moo nekk nii ak ànd la buri garawul mën na toog ñaari at àndala du yàqu bu passé ñaari at rek mu yàqu. doy waar tam utilisation bi nu mu demee. mais garab bi li ci gën mooy boo ko naanee da lay sawloo suukar si yëpp lay génnee ci yow. neexul ba neexul man damaa mën man suma garab bi dañu baax. indi loxo bi. suma garab bi dañu. félicitation ah. billaay dañu gën. moom laa tuddee junne puus. waaw. xam nga junne puus. maanaam fi ngay dugalee ca kooy bi ci bajo bi ak fi muy génnee muy benn nga dugal benn ñaar ba mu junne yoon nga door a daan. waaw moom laa tudd. comme condition nag. moo lay jox condition. noonu bu bëgg a dee. naan genn wàllu kaas tëdd. soo xëyee coono bi danaan fër ne përë rëw. dootoo ko gisati. coono bi ci boobu mooy dem. non Tektal boutique am na gan Tektal TV rek laa koy waxee. barke Rasulaay dégg leen ko. mooy koddal ba mu jub. wala mu yëkkati ko wala mu yëngal boppam mel ni si ndax bu yëkkati bopp bi. boobooy bu gën nag. expert Ahmed Cissé. cum boobu sa jigéen dalay xool di muñ naan la papa day fen dara neexu ko lu mooy kooy bi donc boobu benn la am na boo xam ne. mais daal xam naa ne fii jamono toll yàpp yu duuf neen lool mais paaka yee ñëwatul. dëgg yàlla jigéen ñi taat yi baax na. forme yi baax na saay neen am neen toq jonge boole kook seeni caga. léegi ñun nag stressé neen dëkk bi amul liggéey amul suñ koy siisu neen jigéen ñi bëgg neen léegi bëgg jigéen dafay yokk xel. dafay maye jom. dafay feeñal fulla mais day tax nga fonk sa bopp. gis naa ko gémmiñam di xeesoo gërëm di ko seeti mu boros. gis naa ko war a génn sanguwut bëgg ñu maccal ko mu raxas aroo ba mu set jigéen rek a ko mën. bëgg jigéen bu ma la doon ñaan nga jàngal nit ñi sangu set ci benn minute noonu lañ koy tënkale kii seetaan te mënu ko muy góor ak jigéen ak àjjuma ak yëpp. yéene ne ma bëgg naa sangu farata. nga am ndox mu sell bu couleur bi ak xet gi soppeekuwul. nga raxas fi nga xam ne fa la sobe bi jógee bu dee jigéen bajo bi bu dee góor kooy bi. waaye xam naa ne bi ànd ak pàcc semeñ bi tàngal ko. sangoo na ko waaye nee na nee na da koo sangoo kooy bi mel ni lu ko réer ci sedd Italie bi. xam nga sëriñ si dañu soxor demal ci àll ba sangoo àll 3 -3 tuut mu dee. nee na bi muy ñëw ci oto bi. sëgg na xool ni gis affaire bi dugg ma ne ko koy dafa gore dafa stressé yaa ko yóbbu ba ci sedd bi tuur ko ndox géej. mais problème mu yëg bànneexu sëy def leen di jafe te ñenn ñi naan leer na leen seen borom kër moo amul problème ci ñoom la. dama bëgg xaalis nag te jigéen ñi sonn nañ seen bajo bi de. góor ñi daal ñoo gën a itteewoo seen koy man ma concentré ci góor ñi mais am naa groupe WhatsApp boo xam ne dama leen di dimbale di leen may xam-xam. def leen li léeg-léeg jigéen njàng fa groupe baa ngi wàcc. man kenn rek maa fay góor lu ma neex lay wax suma groupe WhatsApp ba bis bu ko Jamra yéegee yóbbu ma kaso. waaye ñemewu ñëw wax attentat à la pudeur attentat à la jekk. mais daa mel ne nga ragal Jamra léegi ma la déggee. bañ a ragal damaa dof. damaa dof bañ a ragal. ñu la doon wulli Kaolack ñooñu ragaloo leen moo la. non ñooñu ay doomaram leen ñooñu imbécile leen ñooñu moom faalewu ma leen mais Jamra moom respecté naa leen. Macky Sall ak Sonko kon moo ëppi noonu ak ko ëppi soppe Ousmane Sonko. Macky Sall moo ëpp noonu. Sonko moo ëpp soppe. man gëm naa ne bu ñu defoon élection te mu jaar yoon. waaw. amut sàcc amut tappale bind yëpp jaar yoon. waaw. falaye xoolal sëriñ ñi dulkat yi dañoo liggéey Sadio liggéeyuñ ko c'est normal. Sadio ma ne amul benn chance pour ballon d'or. xanaa mu football ba matt nday bal bi dugal ko ci camp bi leen ko koy door a jox mais sans loolu du mun a jël ballon d'or parce que africain la sénégalais la. côté xam football lay wax miin tubaab bi parce que man football bu passé l'islam moom laa gën a xam ci katt mi te beneen yoon dañuy gën a concentré ci wàllu koy yi ak koddal yi dafa am solo suñu wolof ne koy nga ne koy du xamadi du ñàkk yar làkk olof la rek complexe boobu suñ ko dindiwut moo tax ñuy àbb naan sexe clitoris rapport sexuel mais pourquoi pas kattante lan la katt la jeex na après mu jeex c'est pas méchant quand même